salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum la famille comme d'hab yaa ngi ba léegi sa canal family 221 TV ak sa frère le Sénégambian boys Mr Thiam Gaye di bëgg Sénégal di nuyu àdduna di nuyu mbokku Gambie di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi safoo canal bi di family 221 TV gars ñu ñëw ci bon ba léegi coalition bi yëngal réew mi coalition bi nga xamante ni moo tiital Macky Sall tiital képp koo xamante ne yaa ngi ci parti au pouvoir. muy coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni président Ousmane Sonko moo ci ànd ak ay naataangoom yu mel ni Khalifa Babacar Sall ak waa PUR ak ñeneen ñoo xamante ni mën nañ leen tudd te du ñu jeex bon gars yi tey ñu ñëw dégg ni que Bara Gaye bi nga xamante ni PDS la nekk Bara Gaye bu PDS wala boobu bu ex PDS on sait pas encore mais Bara Gaye nekk maire Yeumbeul ñu ngi dégg. Information selon laquelle que Bara rejoindre na coalition bi wala boog dafa bëgg rejoindre coalition bi en tout cas ba léegi ci information yi gars yi du jot mooy ni que le 9 xam le 8 bii di ñëw dina leeral mbir mi par rapport ak duggam ci biir li nga xamante ne mooy coalition Yewwi Askan Wi coalition bi lëmbee Sénégal coalition bi tiital képp koo xamante ni tey yaa ngi parti au pouvoir mais bref gars yi Bara Gaye je pense bien que bon il a fait un bon choix rejoindre wala boog mu bëgg rejoindre coalition bii di Yewwi Askan Wi parce que tamit quoi qu'on puisse dire c'est sa carrière politique moo nekk en jeu biir Yeumbeul ku wax Yeumbeul wax Bara Gaye moom Yeumbeul loolu on n'en disconvient même pas mais dafa fekk ni que rek fu mu nekk ni ñu ngi préparer beneen adversaire pour moom Hott mi nga xamante ni Amadou Hott mi nga xamante ni mooy ministre des finances defe naa parce que ministre yi dañoo bëri ba sax dootoo xamante kii mooy kii maa xam laa chaque un mois chaque une semaine remaniement da ngay dem ba yow dootoo jàppale sax dootoo xamante tax yéen ministre nga am en face en tout cas Hott daal je pense bien que moom la ñu bëgg a samp Yeumbeul pour mu jàkkaarloog Bara Gaye je pense bien que PDS ñoom it bu ñu deful choix ñu rallier coalition bii di Yewwi Askan Wi te ba léegi PDS benn tànk lay doxee je pense bien que c'est normal que Bara Gaye mu jëm a xool son avenir politique nan la koy gérer et je pense bien que mu ñëw rejoindre coalition bii di Yewwi Askan Wi c'est un bon choix et puis baax na ci Bara Gaye baax na tamit ci coalition Yewwi Askan Wi parce que Bara Gaye c'est une grosse pointure Yeumbeul moom Bara Gaye moo ko moom te gars yi bu ñuy fàtte ni que mus naa ko wax sama benn vidéo ma ni dëgg la ñëw leen ñu booloo neex na mais ak kan ngay ànd boolool Bara Gaye bon peut-être ndax bëri na lu négatif wala carrière politique am salte na bon luñ ciy wax it du bëri quoi mais Yewwi Askan Wi bu ko amee ci biir coalition bi dafay baax parce que local la ñuy wax local bu ñu waxee local mooy ku gagné sa gox dafay baax. kii nekk ci gox bi wala Yewwi Askan Wi ki ñuy samp ci gox bi pour mu représenter coalition bi mu am une base forte mu am base bu dëgër ci gox bi nga xamante ni fa la bëgg xëccoo gox bi nga xamante ni fa la bëgg récupérer mairie bu fa nekk et je pense bien que Bara Gaye c'est un bon pion pour coalition Yewwi pour mu nekk le candidat qu'il faut pour fële ca Yeumbeul bu ñëwee rejoindre coalition bi en tout cas ñu ngi koy naan la bienvenue fekkante ne jàpp nañu fekkante ni l'information est avérée vrai ñu ngi koy naan la bienvenue mu ñëw ànd ak liggéey gars yi ñu jël li nga xamante ni mooy mairie Yeumbeul gars yi ba léegi Yewwi Askan Wi Bamba Fall tam ñu ngi koy dégg Bamba Fall ñu ngi koy dégg seulement que lu ma xaw a jaaxal ci Bamba Fall mooy ku wax Bamba Fall wax Khalifa Babacar Sall et moment bii Khalifa Babacar Sall de rejoindre coalition Yewwi Askan Wi di ci dox ay jéego ñun on s'attendait à ce que bu duggee rek ñu gis Bamba Fall ci ginnaaw comme ni ñu gisee Barthélémy Dias ci ginnaaw mais bon boobu ba léegi Bamba Fall muy soog a dugg ndax Bamba Fall dafa doon jëm a def benn calcul boo xamante ni après c'est un calcul incertain mu doon jëm a xool yeneen plan wala mu doon jëm a xool yeneen bëbët affaire yi sottiwul mu ne xaaral ma ñëw rejoindre Yewwi Askan Wi en tout cas pour man. bon dafa xaw a trop tard pour Bamba Fall mu ñëw dugg ci coalition bi pour man Bamba Fall waroon na bokk ci pion yu nga xamante ni ñooy njëkk ànd ak Khalifa Ababacar Sall comme ni ko Barthélémy Dias defee ñëw dugg ci li nga xamante ni mooy coalition parce que tey ku wax Médina tey wax Cheikh Balla je pense moom c'est une grosse pointure instant yi nii mi ngi am
mi nga am benn yéeg-yéeg boo xamante ni am na doole biir Médina su ma juumul te il est fort probable que mu nekk benn adversaire potentiel boo xamante ni ba jàkkaarloo ko Bamba Fall ça va être chaud est-ce que du bon tiitaange boobu la Bamba Fall am ak yenn calcul yu mu doon calcul affaire bu fausse moo tax mu ne xaaral ma daw gaaw rejoindre coalition de toute façon man yéexaayu Bamba Fall man jaaxal na ma quoi lu tax mu yéex a dugg ànd ak Khalifa Babacar Sall ñoom ñu ñëw dugg ci coalition bi en tout cas bon man daal duggam yéex a dugg man jaaxal na ma trop quoi mais bon en tout cas coalition la ñu wax te ku wax coalition bu ñu waxee coalition bi nag bu ñu jàpp ni président Ousmane Sonko kese la quoi wala nit ñi président Ousmane Sonko la ñu ñëw rejoindre quoi parce que da ngay dégg diw mi ngi rejoindre coalition bi nga dégg yenn patriotes yi naan non waruñu ànd ak moom mais président Ousmane Sonko dafa ñëw dugg ci benn coalition boobu mu am ñu ci nekkal ñu tënk ay seen i mbëbët tënk lépp ci ay mbir yoo xamante ni peut-être ñoom jàpp nañ ne mooy li gën kon keneen bu ñëw dugg ñu accepté ko rek te ñu jàpp ni peut-être que pion bu baax la pour coalition bi et puis voilà quoi nañ ko accepté rek kon ñoom nuñ koy accepté en tout cas coalition bi ay kàngam ñoo ko ngànk yoo xamante ni ku ci nekk yow politiquement parlant am nga benn expérience bi wala ba politiquement parlant gars yi wóoru nañ la ci benn côté ba tax ñu ànd ak yow quoi en tout cas gars yi bu ñu fàttali rek ne que élection locale lañ jëm lii du présidentielle locale la ñu wax te ku wax local rek wax gox bi nga nekk kon coalition bi gox bu nekk bu ci amee benn pion boo xamante ni am na base ci gox boobu noonu bu ñëwee rejoindre ñu gis ni que wax na mën a ñëw rejoindre coalition bi bu rejoindre coalition bi nañ ko ubbil suñu loxo après nag bu ñu fàttali ko bu local yi jeexee après les gens ñi nekk ci coalition bi ils vont voir ndaxte ñu continuer coalition présidentielle wala boog tax ñu tas ku nekk nga dem peese sa bopp l'avenir nous dira en tout cas gars yi la moo nekkoon gis-gis bu ndaw bi nga xamante ne amoon na ko tey ci mbirum Bara Gaye ak Bamba Fall seen dugg ci coalition seen bëgg a dugg wala boog seen dugg ci coalition bi nga xamante ne mooy Yewwi Askan Wi di bëgg ñëpp di charge ñëpp wala Mr Thiam la woon sa canal family 221 TV gars comme ni mu koy faral di waxee respect yàlla nañu yàlla may ay njët yoo xamante ni dinañu may benn Sénégal bi émergent boo xamante ni ñuy gisee fii ni ñuy adoré fii noonu la ñu gisee boobu réew what's up like guys respect